mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek film bi nga xamante ne moom moo am ci wàllum justice ñeel kii di Ousmane Sonko ginnaaw nag bu ñu sàkkoo rek ñu dugalaat ko nag ci liste électorale te dogal bu nu mel tukkee fi nga xamante ne moom moo ci tribunal hors classe bu Ndakaaru kii di Ousmane Thior nag moom moo ko daal di sàkku ñu dugalaat kii di Ousmane Sonko mi bokkoon ci parti bi di Pastef ci liste électorale bi mbir mu nu mel nag dina ko may rek mu daal di nekk candidat ci élection présidentielle ñu doon ma ci atum 2024 jamono ji nag ñi nga xamante ne ñoom la seen xam-xam wàcc ci wàll mi rawatina nag sénégalais yi nga xamante ne dañuy xeex ak yelleefu doomu adama rawatina kii di Alioune Tine moom nag la mu daal di yëkkati rek moo di nag Ousmane Sonko ci jëmmi boppam naam sénégalais rek comme sénégalais yëpp waaye nag jamono ji justice daal di nag koy jox dëgg kon nag instant bi rek am na fenêtre boo xamante ne rek bu ñu ko ubbee waxtaan ci pencoo ci rek bu ko defee jàmm dina desiwaat ci biir réew mi mbir mu nu mel nag ma ngay dànkaafu képp koo xamante ne rek acteur politique nga daal di ci dugal sa loxo ba tey rek la mu daal di xam ne moom Alioune Tine moom nee na nag niki tey jii rek fenêtre waxtaan daal di nay ubbeeku bu boobaa rek dinañ mën a dem ci élection yoo xamante ne rek yu mucc ayib lay doon élection yoo xamante ne rek yu transparente yu jaar yoon pour loolu am nag faw rek ñu daal di pencoo teg lépp ci table ji ndax lépp loo gis rek waxtaan la di kat bi nga xamante ne kii di Alioune Tine daal dina koy yëkkati fi nga xamante ne rek moom mooy TV5 Monde moom expert en droit bi nag nekk koo xamante ne rek ma ngay woo acteur politique yi ci waxtaan ci dialogue boo xamante ne ci jàmm dong rek lay mujj ba tey rek moom Alioune Tine nag la mu daal di xam ne rek bu fekkee tënku nañ ci règlement politique ak dialogue bi nga xamante ne daal dinañ koy publier ni ki le 14 décembre bee ñu génn avocat état ci seen jëmmi boppam joxoon nañ seen intention foofu ca pourvoi bu cassation waaye mbir mu nu mel nag lii di cour suprême daal dina koy yombal ba tax na nag nee na daal jàmm mën na am ci biir réew mi waaye pour loolu am faw rek ñu daal di koy pencoo waxtaane ko ba noppi bu ko defee rek jàmm mën na des si waat di kat yi nga xamante ne kii di Alioune Tine daal dina koy yëkkati jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amaat yeneen info. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.